service bu Omar Bamlan Sidi Barahama لا يبقياني مود السيد ورا نور الهدى في السودان سيدي ورا بلين مهم من برهما الرب فرما كجنجن الرجال سيدي برهما لا يبقياني مود السيد ورا نور الهدى في السودان سيدي ورا أتم أديبيا كلا آية ونبيك بغا نمك جل سفك أين سيدي برهما لا يبقياني مود السيد ورا نور الهدى في السودان سيدي ورا Pasu abiyo mandana tagobay nakon madam Iskandar ya Sidi Barahama لا يبقياني مود السيد ورا نور الهدى في السودان سيدي ورا nikon la siyara ji khawru baram amsi ma kusayri tama qatir Sidi Barahama لا يبقياني مود السيد ورا نور الهدى في السودان سيدي ورا jaji way kadi ay jëm qatir busayri basimam lañ tagayal Sidi Barahama لا يبقياني مود السيد ورا نور الهدى في السودان سيدي ورا man nasabna la ngir yalla bam def ci mal al busayri tama qatir Sidi Barahama لا يبقياني مود السيد ورا نور الهدى في السودان سيدي ورا لا يبقياني مود السيد ورا نور الهدى في السودان سيدي ورا لا يبقياني مود السيد ورا نور الهدى في السودان سيدي ورا أمير المؤمنين بفن تريد زلم مرم بطل انت غير أمان المؤمنين بفن السودان أمير المؤمنين بفن تريد زلم مرم بطل انت غير أمان نبي فن السودان شكل الزن في تدلو قايد كنتر بايك يلا أنا غير أمان المؤمنين بفن السودان شكل الزن في تدلو قايد كنتر بايك يلا أنا غير أمان المؤمنين بفن السودان ما دما قلم لما بنبل ما تجي لري سما قلبي دفي سير زبا أمان المؤمنين بفن السودان ما قايل نلور دي ورنga de قاتو يدا لامب فر لرنا أدنا نجبر زري أمان المؤمنين بفن السودان دما قلم دما بنبل ما تجي لري سما قلبي دفي سير زبا أمان المؤمنين بفن السودان لمن كاد يقول بقى وين نوا وصب النار نما من نجل ريزري أمان أما خطل تقول جميلا أتولى قلبي لكن في قمي الله سري أمان المؤمنين بفن السودان ما لنم تقول لنم ترزي قونا جيدتنا يعني قدم يعني قدي سري أمان المؤمنين بفن السودان قال الأجل نمد برسن الأرقان باوال من طر للأرض سننا ولقى أمان المؤمنين بفن السودان لم قريت لك القرن يدلكنا وشمس بنتنا عند الأرض ولقى أمان المؤمنين بفن السودان إذ الممد بيا يا للمبي يا للم
may leer ñeengal leeral ñeengal lëndëmal Sëriñ Bara Amma nabi fay réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara Amma sama xel meeg yarax gëtë géej ga ñoo te roota ndor na mu ma dama naan ci noori Sëriñ Bara Amma nabi fay réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara wallu naa ni dootuma xaatir leneen lu dul bàyyi ndërum la kaw la jëm ajabal Sëriñ Bara Amma nabi fay réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara am nga médaille am nga sa taay ay gaal man di waar ma ak wàcc naa yaa booy Cheikh Tidiane nabi fay réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara mi ne bi yàlla aaya ca leen ga ne leen du ngeen naan ba ko leen ci du ngeen mën a gëw Sëriñ Bara Amma nabi fay réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara mi ne bi yàlla aaya ca leen ga mal waan del li gaay Ibrahima ji ñëwal ki bañ Sëriñ Bara Amma réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara ma nawet raman ba taw na jàmm yaa njëkk nga batu layla nañi nga Sëriñ Bara Amma réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara sunnaal yi dem nañ ba Makka yaram yi kontaan nañu akal xayal Cheikh Tidiane ba na Soodaan réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara bul ñu idu ñas wax ñu sa makkam Xaliilu Rahmaan yàgg nga wàcc di rappel Sëriñ Bara Amma nabi fay réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara ma mbala yonent gam daan mbaale da yóbbu àjjana Seydi Baram Fanam alga yóbbu Soodaan réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara man nga si new leer ga lañ dajji fareewi Soodaan séréer sa naan barke fa pes Sëriñ Bara Amma réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara amma man nga si new leer ga lañ dajji fareewi Soodaan pël yaa nga naan ko ni mbi mi Sëriñ Bara Amma nabi fay réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara bukki bu ñëwul sab du jàpp bay gaañi si kar leen da ngay jëm ca pey ba gëm leen Sëriñ Bara Amma nabi fay réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara fu jëm xaq dërëm ku ko dem maag mu dem ma say laaf doole emul am yi watu leen Sëriñ Bara Amma nabi fay réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara njanaaw li yaaram di wax an xaawu ca kaw asama ba bi dee ba sabbee la sabbal Sëriñ Bara Amma réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara amma jinne bu bëggee Dakar ku yéeg daan wàcc leen gaaw fa day seytaanam am ngay weddi Bara Amma nabi fay réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara dalli karbal ngaana gu ko sol no jëlle bu dee ñaa fa ngeen taxaw ba di ñaar Sëriñ Bara Amma réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara ma diggéen mi ngeen diggéen addina yor leen koy ngay yëgoo wutey waral dëgg jàmm ni Bara Amma nabi fay réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara amma diggee bi ngeen diggee addina gëmmu leen ko njuy yëgoo wutey waral dëgg jàmm ni Bara Amma nabi fay réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara amma diggee bi ngeen diggee addina gëmmu leen ko njuy imaamu fay du ba ñëw naa ma di Bara Amma nabi fay réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara ma kërëb gu mbokk fa ree tàcc ñu ne ñoom ngay ree baa de yëgul wàcce gëm leen Sëriñ Bara Amma nabi fay réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara amma gay nag si wee ay ci mbam ngonku da ngeen xamul bàyyi si ngeen xamoon te ràññee daw jëm fa Bara Amma nabi fay réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara amma ni kur de def dugub barahama wulil et mu nooy et weñ la ñuy wule ma jóob Sëriñ Bara Amma nabi fay réew Soodaan borom faasalen dana mooy Sëriñ Bara
ginnaaw ci yàlla ni ku ko di nag dootoo am ak leer xajam nga salta nga yaa bañ Cheikh Tidiane ginnaaw ci yàlla ni ku ko soppu sa mbir dootu ñaaw foofu taxaw yaa ngi janloo Cheikh Tidiane yoon fay di ku koy gi ngat bam jaral la gàddaay foqul dëgëm ba xam man ngaa génn bara amaay maa yoon fay di ku koy gi ngat bam jaral la gàddaay jaaye say tere yow tëralal wir da Tijaani amma am na tailleur bu nekk ca Sokone ma ngay ñaw de jooy mbasin ba xant na moo bañ sax Tijaani maa janook saxaar da jàll ci loota da ngeen réer ñaru na na looy weddi gaay ma amma jallak saxaar da jàll ci loota da ngeen réer yaram na seen looy gaay yi weddi bara amma mam Abdou Niang murid sadiq bi yaa de xaasiqaan mam Abdou Niang amir ak di jeex ci bara amaan amma Mahmoud yaa Aysatu mooy chambre de commerçant moo leen di fal elim ak ñoom xaasi bara amaan amma Serigne Mbaye Niass moo di député fa pays Seydi Bara am ordre fa moom la lay jaar Serigne Bara amma amma Serigne Mbaye moo di député fa pays Seydi Bara am ordre ba fa moom lay jaar Serigne Bara amma Ousmane Ndiaye toog fa kadar ba la weex bi afor yaa man yaa ma dey ay neeri Sëriñ Bara amaan amma Ousmane Ndiaye toog fa kadar ba moo leen di rappel la wax bi yaa man yaa neeri Sëriñ Bara amaan amma Serigne Aliou Cissé directeur base le commandant moo leen di may permis waa kër Sëriñ Bara amaan amma Serigne Ibra Fall entrepreneur bi yaay Xaadi Bara am yaa de doxal gaña fa kër Sëriñ Bara amaan amma baba awa na maqama la yak bi afor yaa de jagim pays waa kër Sëriñ Bara amaan amma or lo la maram gaña nga yaa gëlëm ci Bara am yaa de ingénieur waa kër Sëriñ Bara amaan ma Cheikh Omar Touré conseil colonel école militaire yaa de école militaire waa kër Sëriñ Bara amaan ma Cheikh Sadou am nga sa daal yaa gëlëm ci Bara am boo dee si kër xer ya baax Sëriñ Bara amaan Cheikh Sadou am nga sa wetaas yaa gëlëm ci Bara am boo dee si kër xer ya baax Sëriñ Bara amma soo dee si kër xer ya baawan fa mulkook malakut hurul ay ni yang lay tarapan ni ay seen dëkkandoor walu na ngay xaasi xaasi Sëriñ Bara amma amadu jam jinne waalo yaay gërën ci biir